bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki talibé ci réew mi ak bitim réew rawatina njabootu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke soppe yeeg xarit yi andi jàmm yi dalal ton Majmahun Nurayni fi fawaid darini waa kër Serigne Saliou Mbacke Xelkom di dalal ton boo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacke yaatal liggéeyub Serigne bi ci xaside yi ndax xaside yi ñooy ñi ko jàng ginnaaw bi ñi ko Serigne bi jàngalee muy njàng mu am solo son yi seeni son la yéen a ko moom waaye yombalal itam murid yi tàbbal seenub liggéey ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacke bii jaare ko ci dalal ton ana nuñ koy defee yomb na lool da ngay envoyé message SMS au 260 28 nga def dalal espace mooy nga randu tuuti def 763 15 75 tàmbali nga am nag li nga xam ne mooy SMS bi ci dalal bi ngir mu yomb lool numéro yi nii mu toppante rek boo bëggee mooy bu 1 mooy bu 2 mooy bu 3 noonu ngay toppante bu fekkente da ngaa soxla miladi yaa ngi koy tàmbalee ci 763 15 78 midadi bi moom loolu ngay def ci numéro boobu incha allahu taala 1 2 3 nga soxla alxuraanul karim nan ngay def mooy 763 15 81 boobu boo ci doole numéro boobu mooy alxuraanul karim bi yaasal bu saadaati nga daal di wéyal ci numéro yi diggante 82 83 84 numéro yaa ngi nii nga janool yomb na lool mbokk yi li nga xam ne yaa ko moom da ngay xam ne yaa ko moom waaye na fekk nga am nag juróom-ñaar fukki dërëm laataa ngay bës lii wala laataa ngay def SMS bi juróom-ñaar fukki dërëm weer gu nekk dikk la 4200 ci at mi yëpp nga jox addee Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke te doo ko yëg mbokk yi dalal tooñ Majmahun Nurayni lu am solo la nañ ci góorgóorlu sunu moomeel la asalaamaaleykum wa rahmatullah